ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac-Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñàkk Jariñu Caatu Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahman, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile Jador, Global Textile, Kër Arab Business. aja mi ngi noonu Adama ba tey ñu ngi fii ci biti ci face à face Fils de Balla Lac-Rose Ñàkk Jariñu Caatu Yoff Fils de Balla mi ngi soog a egsi ginnaaw bi Lac-Rose dugg see si biir nag Fils de Balla ngi nii di soog a ñëw ànd ak ñoom Goro Pata ñoom Gana ak gars yi nga xamante ne bii ñooy ñi ko dar ñoom Umanga ñu ngi noonu ñëw nañ Fils de Balla ngi noonu yal ma ñëw may ko ma ñëw aca Goro mais li ma jaaxal kan la yor rek kan Fils de Balla kan la indi ndeysaan mi ngi noonu non kaay bu dem Fils de Balla kaay taxawal ma ñëw o ma nga may ma ko 2 minutes rek 1 minute rek Fils de Balla siyaar naa la fay naa la Thier ci loo nekk sant ngañ boo nekkoon waaw maa ngi doog a ñëw waaw génnoon waaw la 14 waaw la 14 ñu ngi koy waaj pare nañ bu baax amatu yàgg na mais adversaire bi pare nañ waaw dama ko gis dama tidde waaw mais garaawul man xale laa Thier xale laa Lac-Rose moo gën a pare ba bàyyi làmb mais chaque jour ci sa communication maa gën a féete xale mag la paala la ma xooy woon si bis ba incha allah la ma xooy woon si bis ba waaw sa diggante ak moom isa xam nga lu mu laaj sa diggante ak moom lu mu laaj xeex bëre mooy choisir xeex bëre important combat lépp xam naa fi mu mën a yóbbu bu baax waaw kon le 14 incha allah rendez-vous le 14 incha allah arène nationale Lac-Rose incha allah mi ngi noonu Adama Fils de Balla ngi noonu kenn war a dugg nag kenn nit moo war a dugg Gana ngi noonu Gana Messere CNG baa ngi wax ak moom Fils de Balla ngi noonu gis nga ko doonay Balla Gaye 2 ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu mi ngi ci porte bi gis nga ko mi ngi noonu ànd ak waa Géejawaay kan lay woo est-ce que woo Matar Ndiaye ménageur lay woo xanaa waaw Matar la woo dégg nee na ko Matar adversaire am ñaari nit lañ ko may waaw benn la war a àndal mais nag dañu war a may ñaar maximum waaw naam ci kaw xat na sax mais ñu may la ñaar ndax ku ci nekk tey mbër la bu nga xamante mbëru mag nga te li lay topp day bëri macha allah dëgg la doy na waal Thier waaw mais fii nag dafa xaw a xat mi ngi noonu waaw di wax ak ki nga xamante ne bii mooy ménagère wàcc waaw Thier ko doo ko dékku micro laaj ko lu tax muy woore lu waral woote ma ñëw grand ma ñëw may ma ko rek 1 minute rek mais Fils de Balla ko doon woo léegi non sama ménagère laa doon woo la moo tax nga ñëw taxaw ci porte bi non la ay benn personne lañ ma may mais sa adversaire benn personne la dugal waaw mais dañ koy lijjanti rek personne ñun grand combat la ñuy bëree ñii may ay benn personne te nañ ko teg si yoon waaw yow wala yow xam nga ni sax jaaduwul loolu mais ci kaw dafa yaag Fils de Balla yéen a bokk ndey ak baay mais important au combat bi tey lan la ci yéen non joxal ñii ñu wax sëñ Fallou joxal important au combat bi tey lan la ci yéen waaw combat bi parce que mën nañoo yóbbu fi ñu bëgg a yegg ci làmb rek mais loolu la rek mais comme làmb la comme yeneen làmb yi fi doon am rek làmb ji amul benn pression si ñun sax nag waaw di ñaan yàlla defal ñun ndam rek. ñu ne ki ngeen di bëre moo leen jiitu ci làmb ëpp leen expérience ëpp leen ay tàggu sax ndax du xaw a nekk risque si yéen. non loolu du dara ay jiitu ci làmb ak ay mujjee ñëw ak njëkk a ñëw lépp benn la parce que moom ndaw la te xam na yoon bi waaw te ñoom yóbbewuñ ko dara ci biir géew bi waaw yàlla na ko suñ borom defal ndam lu kawe njortam rek. dem nga France ñëw nga loo indaale clé bi lan la. waaj na lépp Thier
loolu Lac Rose laa xëy woon du pour yéen Lac Rose laa xëy woon. fii sa Balla arbitre gën sa diggante yaag Lac Rose dagg jëng yi teg ci bant 1 mètre. lépp maa koy fekk lépp maa ngi def lépp maa koy def lépp maa koy def maa ngi xale moom la taxaw rek loolu laa ko sant moom la taxaw rek. benn mbër de. waaw baax na kon loolu du yàgg la man du arrière waaw kon jeex na. sa kaw ci kawam nga loolu daal arbitre bi maa ngi du ci kawam. barke sëñ Mbaam amul soo mënum te ñëw. ñaan naan waa Fass nañ booloo nekk benn nee na Fass def nañ 1000%. ñëpp ñëw na ñëpp ñëw waa Fass ñëpp nañ ñëw nañ génn ñëpp nañ ñëw. dina ma may gànna tey lan la. Thier jàmm rek. yaa ngi reere. wallaay jàmm tey waar kii. Thier. Moussa ñi nga ngi nii. Thier la 14 ñu xam ne billaay wallaay wa taala xale yi ñëw nañ. wallaay azim. mais la 14 luy xew gànn. la 14 ñun yàlla ñu ànd ak la 14 xam la may xew. jàpp bëre duma ko daan ko. si kàttanu yàlla loolu may am. la 14 ngeen di bëral de. si kàttanu yàlla dinañ ko duma. attaque koñe gagné. déggoo lu ma la wax si kàttanu yàlla la 14 dinañ ko duma dinañ ko daan bu neexee yàlla rek man maa la wax loolu man gànna téye ko VAR am na si dëkk bi téyel li ma la wax nga xool. moo xam ne téyewoon naa ko. 14 dinañ ko duma dinañ ko daan si kàttanu yàlla. important combat bi. wallaay ak ñu ko xam Thier ñun Guédiawaye lañ dëkk barki Seydina Muhammad Guédiawaye lañ dëkk wala Bawol bu ñu jugee amoo siis marché Ndiarème waa sañ ta bañ barki alxuraanul karim la Bawol bu ñu ñëwee Baylaay Alba marché Ndiarème marché Maam Diarra mais ñoom ñëpp nag ci buntu bi la ñuy yem mais fii sa Balla ak Lac Rose ñooy dugg ci biir. bandi géew non daa am lu may ragal sama daa am lu ñuy ragal ki ma bandi géew ki mooy bandi géew moo kii dañ kaa yónni yàqam di ko de barki alxuraanu karim te olof Njaay nee na moo la poj bi tolloo du entraînement feebar la gis nga kii xale la kii yebuñu sax kii nii xale la yebuñu sax duñ wax ak moom dara duñ ñoo ko defal nii duñ ñoo ko defal nii dañ koy bàyyi ne ko xoolal loo def baax na bilaa wala ñun Guédiawaye lañ dëkk kon la 14 da koy agressé wala. le ko waxuma la agressé de kii dinañ ko firi jugu taari bu mag teg ko li ñaako ak ne ko lépp loo yor da ngay génnee nga bàyyi fii bilaa walaay taala da koy daan. acca mi ngi noonu Adama gis nga fii sa Balla yor na li nga xam ne benn kaan ak benn bant ak nen waaw mi ngay tari benn Matu xam nga xuuru. luy ruuxu xam naa ruuxu. moom la yor ruuxu. waaw lu yàgg. ruuxu la indi. lii jaaykatu fonde yi wala ñuy togg laa xam nañ ko ruuxu la yor moom fii sa Balla waaye man glace gi ñu ngi ma koy wis rek xaw ma nu mu demee nii seddaay bi ñu may wis glace nii rek Adama sa batterie daa vide ndeysaan da koy toj wala waaw kooku mooy yan bu diis teg na ko lu diis eggale na ko yan bu diis teg na ko lu diis aya gaañ na ma illa mi ngi noonu gis nga fii sa Balla ngi noonu ma ngay ñëw ma ngay arrivé ci porte bi toj na nen muy sama nday ay waay Adama xoolal ma lii Adama ooy sama lii lan la fii sa Balla taxal nga ma fii sa Balla tet mi ngi noonu fii sa ngi noonu xool fi mu toll nii dafay yàkkamte dugg ci biir gis Lac Rose moom fii sa Balla loolu la bëgg fi mu toll nii da ko bëgg a indi ci ay wax wala ci ay coow xam naa ko booy Guédiawaye la mi ngi noonu ndeysaan ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain vide andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko équipé lu ko ba mu baax
établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen wooñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi